suñu seen xibaaru Rewmi TV tey ñu ngi file si Xayra 2 taxaw ak waa daayira Xidmatul Xadim an taxaw ñi nga xamante ni ñoo di daara yi nga chaque jour nag ñoom ñooy leen di jàppale si ay fóot yoo xamante ni da nga koy amal jàpp rek benn bis benn suuru àjjuma dem si ay daara di si amal fóot maa ngi taxaw kenn si ñoom sëriñ Modou Wade maa ngi lay siyaare. waaw ñu ngi delloo siyaar baax sëñ Fallou di la ñaanal jàmm ak tawfeex ji yaatu barke sëñ Tuubaa. seen daayira bi nga xamante ni moo di Xidmatul Xadim ànd taxaw ñi nga xamante ni ñoo daara ji lan moo tax ngeen daal di sos loolu. waaw Xidmatul Xadim ànd taxaw daara yi dañ koo sos ngir taxawal daara si jëm boppam ñu amee ko ndigal ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng bi ñu xalaatee liggéey bi fas yéene taxawal fondation bi ñu dem ba ci moom moo ñu tuddee Xidmatul Xadim ànd taxaw daara yi sunu liggéey nag jëmu si dara lu taxaw daara rek génn daara ci xat-xat yi mu nekk mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi koy jànkanteel ci biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu fas yéene coo dox ba mu dañ incha allah rabbi loolu mooy suñu taxawaay. est-ce que tamit ban nañoo xam ban at ngeen sos seen daara bi ak tamit lan moo tax ngeen jékki-jékki rek ne daal da ngeen di xalaat jaar di jàppale daara. waaw lii de ñu ngi ko sos si atum 2022 fóot mi ñu ko defee ñu ngi ko def le 20 mai 2022 bi ñu koy xalaat tamit dañoo gis ne dañoo bëgg a taxawal liggéey Serigne Touba. ñu ne nan lañuy liggéey Serigne Touba ñu xool li nga xam ne moom muy bëggug Serigne Touba ñu xool ko muy wàllum daara ñu xam ne Serigne bi moom lu ko waaye defal lu dul daara mën naa ne bàyyi nga ko xëy na lépp baax na nag waaye daara mooy li nga xam ne bëgg-bëggam la woon ñu ne dem ko ay ndaw leen te bëgg a liggéey Serigne Touba nañ dem ci liggéey ko ci daara looloo waral ñu sos daayira bi xalaat ko naan daara moo gën ci liggéey Serigne Touba kat nañ ci nekk ndax Serigne bi moom alxuraan dong lañ gisoon ne moom la jëloon duñ bëggoon ko lool moo tax ñu nañ ko liggéeyal ci alxuraan ñun waaw looloo tax ñu sos daara ji su ne daara xam jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy jànkonteer rawatina fi nga xamante ni moo di Touba yéen nag seen liggéey yu ëpp moo ngi jëmee si wàllum fóot mais est-ce que rek fóot moo nekk seen ambition si taxaw yi nga xamante ni moo di daara alxuraan si Touba. ok fóot dong nekkul suñu liggéey bi ñu taxaw daara nag mooy mboolem loo xam ne daara da ko yittewoo rek ñun ñoo ngi ci tàmbali ko ci am fóot ndax daara ju su nekk ba ñu ko xam li dëgg-dëgg lam soxla foofu ñu dem ci daara ji fóotal ko ba noppi bu ñu fi gisee loo xam ne que ni luñ war a defar la ñu jéem koo góorgóorlu ba fa loolu ñu am ko suñu activité nag bëgg nañ defar ay mbaar tabax daara génne daara ci yi mu nekk buñ ne génne daara ci yi mu nekk nag dañ defar mbaar moo xam ne alxuraan dinañ fay mën a jàngal alxuraan sëriñ daara dinañ ko soxla wala ay néeg wala kër goo xam ne sax dongo yi bëgg nañ ko ñun si loolu lañ ko yitte ba ci wàllum santé nu ñuy def ba mën a faj ay dongo si hôpital yi ba nga xam ne duñu amati benn jafe-jafe ci hôpital yi loolu yëpp suñuy liggéey la ñun waa Xidmatul Xadim an taxaw daara yi léegi nag yan bëgg-bëgg maanaam yan ambition yoo moo nekk seen kanam yoo xamante ni nopp ngeen ngir daal koy jàppale ñi nga xamante ni ñoo di daara alxuraan yi nekk si dëkk bu sell bi la di Touba. waaw fi mu toll nii am na ñaari projet daara yoo xam ne bëgg nañ fee dugg incha allahu rabbi benn bi ay mbaar la soxla kenn ki nag daara spécial la soxla moom lépp loo daara soxla ci biir daaraam rek soxla na ko waaye tamit li nga xam ne mooy si wàllum hôpital de santé fas yéene nañ cee dugg incha allah muy année bi ñuy jëm jël ci toll ak junni dongo yoo xam ne que ni bëgg nañ ko ànd waa poste de santé Serigne Modou Bousso Dieng ak mbooleem poste de santé yi ne si Xayra yi si adduna bi Touba gi yëpp ngir mën leen a taxaw ci wàllum faj nga xam ne dongo bu si nekk bu demeetee ci hôpital ba dina mën a faju te Serigne daal bu ca sonn loolu ni ñu koy defee mooy dañuy wutal dongo bu ci nekk carte boo xam ne moom lay yóbbu chaque jour moom lay yor carte boobu lépp lu mu soxla ci wàllum fajam moom moo koy defal incha allah année bi yëpp diirum année bi yëpp incha allah rabbi aussi ndax am ngeen tamit ñoo xamante ni ñoo leen di jàppale ndax li ngeen wax ko wax ne xaalis da koy soxla woo ndax di jàppale ay dong ñuy faju doo fay waaye tamit bëgg a def ay mbaar ndax am ngeen ñu leen di jàppale si loolu. waaw ki ñuy jàppale mooy Sëñ Touba ak donga bi ki nga xam ne am na yéeneem ngir liggéey Sëñ Touba ndax liggéey bi moom xataluñ ko fenn képp koo xam ne que ni bëgg naa liggéey Serigne Touba jaarale ko ci daara wala mu bëgg a liggéey alxuraan ñu ngi ko ci woo di si tàllal ñëpp loxo nag am na mbokk taalibe bi yoo xam ne fépp fu ñu romb ñu nekk fa di liggéey dañuy yëkkat seen addiye jox ñu am na ñoo xamante ni mënuñoo ñëw waaye seen addiye dañu ko joxe kon mu si réew mi ak ci bitim réew yëpp ñu ngi ci woo ñëpp di ci tàllal loxo ñëpp nag xataluñ liggéey bi ndax daara alxuraan la ñuy liggéeyal kon ñu ngi ci woo mboolem julli di mboolem taalibe maanaam ndax am ngeen kenn nit koo xamante ni moom ma nekk seen ginnaaw yëpp pour jàppale leen noonu amaguñ ko nag moom koo xam ne moom nekk na suñ ginnaaw moom di ñuy jàppale pour koo xam ne mi ngi ñuy jox loo xam ne kii mënees naa dafa daara amaguñ ko est-ce que yéen si dox ay jéego dem ci di xool ñi nga xamante ñoo di ay bon wala ñi nga xamante ni ñoom dañuy def lu baax nekk si Xayra waaye tamit sax nekk ay sëriñ ñëpp xam leen fi waaw loolu moom ñu ngi si suñu tànk yi di fas yéene cee dox ndax
yoon bi nga xam ne jël nañ ko mooy fas yéene dem ci mboolem bonne volonté yi ne ci dëkk bi yëpp rawatina fii ci Xayra moo xam kilifa la wala ku mu mënti doon rek ñu ñëw si yow ngir nga xool noonu mën a jàppale ci liggéey yi nga xam ne mi ngi suñu kanam ba looloo waral suñu jàppoo ñun waa relais bu association bi nga xam ne moo ne ci hôpital Sëñ Modou Bousso Dieng ngir ñu mën a àndoo liggéey boobu noonu loolu dañuy tàllal loxo fas yéene dem si ñëpp ginnaaw ki nga xam ne moom lañu àndal nag muy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Bousso Dieng nga xam ne fu mu toll mi ngi yëkkati addiyaam di ko def ci liggéey bi ginnaaw moom Serigne Bassirou daal gisaatuguñ ci kenn koo xam ne moom ñëw na ngir jàppale ñu si liggéey boobu moom waaw Serigne Bassirou daal xam nañ ne moom mi ngi ñëw di ñu jàppale ci liggéey bi ci suñu addiyaam di ñu ko jox wala mu ñuy jox si ay kaddu wala ñu ñaanal loolu moom ñu ngi koy am ci Serigne Bassirou ginnaaw Serigne Bassirou nag amaatuñ kenn koo xam ne que ne moom mi ngi dox si liggéey boobu moom yéen tamit seen biir daayira bi yéen yan pexe ak yan teg aussi ngeen teg pour mën a taxawal yi ndax soo amee bis boo xamante ni day nekk fóot daara yi du ñàkk ngeen jënd saabu wala omo xeet yooyu nan ngeen def ba mën a jënd yooyu yëpp pour mën a amal fóotum dongo yi. waaw wàllum cotisation bi moom dañoo membre boo xam ne bokk ci daara ji day dagg carte membre lay dagg bu daggee carte membre nag weer wu nekk dina jox cotisation 1500. si ñun ñi nga xam ñu ngi si biir daara ji adhéré wu ci biir daara ji 1500 yooyu si la ñuy jënd saabu yeeg omo yi en même temps si la ñuy defar daara tamit si la ñuy def caisse sociale goo xam ne daara bu amee jafe-jafe si lañ ko fas yéene defar incha allahu rabbi membre bu ñu ne ci daara ji daal chaque weer da nga joxe 1500 yi nga xam ne que moom lañ lay laaj ngir mën a ko taxawal daara. mbokk yi sandi beeg nit ba tey rek ñoo ngi fii si Xayra 2 si fóotum dongo yi nga xamante ni waa daayira Xidmatul Xadim ñu ngi koy amal ñoo ngi taxaw nag kenn si soxna yi nga xamante ni ñoom it ñoo bokk fii di jàpp si liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko amal soxna si rek est ce que mën ngaa dikkaat si ban taxawaay ngeen am yéen soxna yi si liggéey bi nga xamante ni waa daayira Xidmatul Xadim ñu ngi koy amal fële si Touba. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar yi ñëpp di nuyu suñu mbokku taalibe yi ñu fi fekk ñëpp di nuyu waa daaray Xidmatul Xadim ànd taxawu daara ñu nekk si benn liggéey bu rafet nag macha allah liggéey boo xamante si ni ku ko dégg dig ñu si naw dig ñu ci fonk dig ñu ci respect parce que taxawu daara dafa nekk loo xamante si ni dafa war si bépp mboole mu jullit daanaka sax ñëpp duñ ko mën a matale waaye ñun ndaw yi dëkk Xayra jug rek fas yéene liggéeyal Serigne Touba ànd ci waa daaray Xidmatul Xadim ànd taxawu daara mu nekk nag benn liggéey bu ma rafetlu liggéey boo xamante si ni macha allah. képp koo xamante ni bëgg naa ñëw bokk ànd yéen liggéey bi nga xamante ni yéen waa daayira Xidmatul Xadim yéen koy amal fii si Touba ban yoon lay jaar. waaw ku si bëgg a bokk nag da ngay jokkoo ak jëwriñ Serigne Modou Wade bu ko defee boo jëlee numéro am après mu wax la yoon bi ngay jaar wax la ni ngay def ba bokk si daayira bi nag bokk si yomb na parce que ñun liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg képp ku si bëgg a bokk nag da ngay jokkoo ak suñu jëwriñ Modou Wade bu ko defee mu wax la ci yoon ngay jaar. waaye tamit ban message ngay lancé sa mbokk soxna yi nga xamante tamit ñoo nekk ci Touba rawatina ci quartier bi rek Xayra ñoom it ñoo ngi ànd yéen liggéey bi. waaw képp ku si bëgg a bokk dama lay wax que ni ka nga jokkoo ku ñu naan soxna Anta Samb moom moo jiite jëwriñu jigéen ñi. waaw ku si bëgg a bokkaat tamit da ngay jokkoo ak soxna Ndagay parce que ñun mooy suñu président man nag maa ngi si woo sama mbokki jigéen ñëpp di si woo waa Xayra gi yëpp parce que liggéeyal Serigne Touba moom jàpp naa ne que ni ka ñëpp ñoo si war a bokk ndaxte loo xamante si ni lu rafet la macha allah xale yi fexe ba xam ko defar ko xalaat ko mu nekk benn liggéey bu rafet macha allah man de maa ngi koy rafetlu bu baax a baax di si woo sama mbokki jigéen ñëpp wax dëgg fa yàlla parce que lu baax moom lu baax rek a koy fay. jaajëf soxna si di ko jaajëfal bu baax a baax tey nag ci nekkoon fii la si Xayra 1 si daayira Xidmatul Xadim di amal fóotub dongo yi si benn daara boo xamante ni mi ngi nekk fii la si Xayra mbokk yi yéen ñu bàyyi xel si suñu seen xibaaru réew mi TV ñoo ngi leen di jaajëfal. waa daara Xidmatul Xadim de dafa nekk liggéey bu am solo boo xamante ay ndaw ko sas toog xool waxtaane ko mu nekk liggéey bu am solo ñu dajale suñuy xel ak suñuy xalaat fexe ba dem suñu kilifa suñ bas moom suñu muudu ci moom lañ dem mu jox ñu ci ndigal ba tudd ko Xidmatul Xadim nañu liggéey bi maa ngi ci biir ba tey jii ma waxe yow day joxe addiyaam fu mu toll mi ngi bàyyi xel liggéey bi lépp luñ ciy defal fu mu ci mën a toll dañ ko koy wax mu xalaatal ñu ca yëkkati addiyaam jox ñu nañu foo lañ ci toll rek naa ko yëg kon nekk na liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy ñi ngi bëgg képp koo xamante ni yaa ngi gis liggéey bi noo ca mën a jàppee nga jàppee ko ci ndax bëgguñu maam ñun ñoo ko taxawal dëgg la waaye yëmale wuñ ko suñu bopp dañ ko bëgg a yaatal ci fépp buñ soñoon carte bu ci nekk fii ba Dakar fu mu mën a nekk région bu mu mën a nekk buñ soñoon liggéey bu mel nii dafa yam ndax dafa nekk lu tumranke lool ci daara yi fi ne nii daara yi ñu ci jote dem yenn saa yi da ngay dem benn daara sax ndeysaan da ngay tiim yére yi sa xol day jeex ni sa xol di jeexa mooy fii daara toll tumranke ji fii ci Sénégal dafa warut
ci dëkk ci réew moo xamante dañ ne 90 yi ñëpp ay musulman yi ñëpp ay jullit lañ kon defe naa taxawaay bi waroon naa gën a mën a am solo lool ci daara taxawu alxuraan taxawu ndonga yi te it defe naa donga boo xamante ni day xëy di jàng alxuraan ngay ñëw di seetal ay yërëm loolu yiw wi ci nekk kenn xamul nu mu toll donga bi jàng xëy toog nga xamante moom la yërëm la koy tilimal mën naa ni alluwa yi ñuy bind adda moom mooy mujj tilimal yëre yi ak ay xeetam waaye loolu da jàpp naa ni daal képp koo xamante ni yaa ngi lu baax ñor na la képp koo xamante ni defal yàlla rek la tax a jug liggéey bi moom ubbi nañ ko ñëpp nit noo mën a toll soo ñëwee ci kàttanu yàlla dinañ mën a jëflante ak yow te it nekkul ne dañuy dem ci daara yi rek di leen fóotal dañuy def lu mel ne social tey jii dañuy xool benn daara boo xamante ni yittewoo na mbaar wala mu yittewoo ay wana ak lu mën a yittewoo rek bu ko defee waa daara ji buñ ko yëgee dañ cay mën a jàpp bu baax a baax kon liggéey bi daal ñu ngi koy yaatal ñëpp ci suñu kilifa yi di ko yaatal ci suñu autorités yi képp koo xamante ni am nga looñ ci mën a jàppale lu ci mel ne machine lu ci mel ne ay paan lu ci mel ne ay yére lu ci mel ne ay matériel daal yoo xamante ni daara da ko yittewoo daal wax dëgg ñoo ngi koy sàkku bu baax a baax ndax yittewoo nañ ko lool di am mbégte kontaan bu baax a baax xam naa ñu wàccee foofu kàddu gi rek di santaat ndawi xidmatul xaddim ñëpp rek di wax ne ay jàmbaar lañ ñi fi nekkee ñi ci jotaguñ nekk ay jàmbaar lañ di wax ne liggéey bi bañ ko dooree léegi mat na at ak ay weer kon defe naa loolu rek fi ne ñii wax naan du dem loolu nag war naa tax ñun ñu gën a jaajuwaat gën a takkuwaat gën a amaat pësteef heure bu ñu xëyee mu gën a bés ci ñun heure bu ñu xëyee gën koo def suñu yitte ñu fexe daal ba lépp loo xamante ni ñun ñoo ko waxante suñu biir ñu fexe bañ a échec ndax liggéey bi nekk na liggéey boo xamante ni am na ñu ko sumboon ñu bëri fii nii dañoo taxaw léegi nag dañ ne Serigne Touba la ñu liggéeyal te Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam kese léegi nag moom boo ñàkkee fulla ba di ko liggéeyal day jël ab liggéeyam joxaat ko keneen yow mi ñàkk fulla mu teg la fële kon sëñ bi nekkul ci caaxaan ñun ñi nga xamante ni ñoo jug pour liggéeyal te ci yoon wi ñu koy jaara muy alxuraan la gën a bëgg surtout dëkkam bii ni nga xamante ni nee na bu amoon laraay cat loo xamante ni topp na ko nee na lim ñàkk a toog Touba jàngale nee na loolooy catam kon defe naa ni kon képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Touba kuréel bu mel ni taxaw fii donte nag njëkku fee taxaw waaye kuréel bu mel ni taxaw fii war ngeen caa mën a jàpp ak noo leen ca mën a jàppee di ko yaatal ñëpp rek di wax waaleykum salaam wa rahmatulah ba jërëjëf. jaajëf sëñ bi mu nekkoon koo xamante ni bokk na si membre yi ànd ak xidmatul xadima si liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy amal si ay dem si ay daara di amal fóot ngir rek jàppale dongo yi waaye tamit dégg ngeen comme ni nga ko waxee ambition yi nga xamante moo nekk seen kanam bokk na si rek muy wut ay mbaar yoo xamante ni